almulhimil xayri maahil jahli wal alam sabatana allahu ala xabil xadim maa baabihi Cheikh Ibra Fall antal xadim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yéen mbokki waa daara Xuddaamul Xadim yéen ñu teew ci jotaay bii mu bokk ci benn ci siège yu daara Xuddaamul Xadim ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen baal waat xaq te di leen baal te ñaan subhaanahu wa taala boo lañu jéggal di santaat Serigne Touba bu baax ci tawfeex gi yu ñu defal bañ am xelum daje fii fas yéene jàng alxuraan tudd sunu borom julli ci yonent bi jàng xasaayid yi ngir fàttaliku soxna su tedd soos muy soxna jaaratullah waaye insha allahu taala mu doon li ñuy gàttandoo bis bu tedd boobu muy bisu màggalu Poroxaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm barki borom Tuubaa insha allah. kon ñi ngi sàkku ci mbooloo bi fi teew guddik ajjuma gi bëgguk sëriñ bi nañ ciy dàkk ngërëmal yàlla nañ ciy sàkk kon nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax teewlu gi di seetantal njàng mi mu gën a sell ñu koy def addiyee soxna jaara waaye waxtaan yi nga xam ne ci lañu bëgg a jublu ngir fàttaliku lenn ci soxna si lu ñu mën a royee ci moom moo xam ci soxna yi la rawatina ak ci góor yi dañ ko teewlu bu baax a baax ndax insha allah buñ ko teewloo dina am luñ ci mën a jariñoo insha allah. kon bismillah ñu jublu ci liggéey bi fas yéene liggéeyal sëriñ bi. kon émission bi wala waxtaan wi ñoo ngi ko fas yéene seqal suñu mbokkum taalibe suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Mourtada Bousso yaakaar naa jëmm ji ak tur bi jaaratul présentation bu sori ci jëmm ji ak tur wi ndax miin nañ jëmm ji waaye tur wi tamit xam nañ ko moom nag ñu xam ne leer ko sëriñ Afiya sëriñ Yaxya Bousso la sëriñ Yaxya Bousso mooy waajuram bu góor sëriñ Yaxya Bousso nag doomi sëriñ Mutallib Bousso la sëriñ Mutallib Bousso moom mu doon waajuru sëriñ Yaxya sëriñ Afiya Bousso mi ñëw denc fii ci barab bii di barabu sëriñ Afiya moom la moom nag moom sëriñ Mutallib Bousso mi ngi feeñ jamono maanaam juddu ci atum 2002 fan la juddoo moom sëriñ Mutallib Bousso Tuubaa gii fa la juddoo ñu bàyyi xel bu baax ne moom sëriñ Mutallib Bousso mii toog mi ngi dale am njàngam ci wetu way juróom bu góor mu doon lu am solo ndax ku baax ki moom it ci zahir si ci wetu way juróom bu góor la dale am njàngam kon sëriñ Mutallib mi ngi dale aw njàngam ci wetu way juróom bu góor ci atum 2006 ginnaaw bu loolu nag ginnaaw bi mu dalee am njàngam ba dëgër tuuti dem na ci daara ju ñuy wooree siratal mustaqim ci atum 2007 fa la jàngee ba mokkal alquranul karim ji di waxi sunu borom suñ bi watt na ko ndax yaakaar naa macha allah li mu koy taree ci suuf ramadan gi incha allah ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel mi ngi ko mokkal moom alquran moomu ci 2010 mu àggalee fa am njàngam nag moom si Mutallib am njàngu xam-xamam mi ngi ko àggalee fa la àggalee am njàngam xam-xamam tamit ci atum 2014 ci atum 2010 ci atum 2014 ci la demee école Fallou Galas bii ñu gën a miin 2014 2015 jàng na fa moom école Fallou Galas bii nekk ci raay bi ci 2014 2016 mu dem ca ci asatul xaafiya sa sura mooy asatul xaafiya bu nekk sura fa la àggalee am njàngam xam-xamam ba ni mu fa amee bac kon ñu xam ne ne si Mutallib yi am na bac muy diplôme bi nga bokk ci bi gën a mag am na ko ba jamono ji ñuy wax ak yéen moom si Mutallib yi mi ngi
ICAT université Cheikh Anta Diop fa lay jànge fa lay àggale am njàngam kon bu ngeen xoolee palmarèsam nga xam ne palmarèsu doomu soxna dëgg la rawat na nag waa Buso ndax yaakaar naa am nañ tawfeexu sëriñ bi ñoom ci xam-xam te boo xoolee am njàngam ba fi mu toll nii nga xam ne mi ngi topp xam-xam kon suñu Murtala moom ñu doon leeral lenn ci ay am ak jaaram moom lañ fas yéene ànd ak waxtaan wi incha allah waxtaan wi nag dana séddalikoo ci ñett te ñett yi benn bu nekk am na solo lool buñ ko teewloon nañ ko xam yaakaar naa soxna jaara moom tur wi ñëpp xam nañ ko waaye dana gën a leeral kan mooy soxna jaara waaye tamit dana leeral lenn ci aw askanam fan la bokk moom soxna jaara insha allah kon dana xamle soxna jaara ak aw askanam waaye ginnaaw loolu dina leeral lenn ci jaayante gum jaayante woon ak sëriñ Maam Mor muy lu am solo rawat na ci soxna yi ndax buñ fa àggee di ngeen xam solo si mu am jaayante Gàmmoor ak jaayante ak sëriñ Maam Mor mi nga xam ne moo doonoon borom këram lañ koy tëjee nag muy troisième partie bi dañ ci waxataane lenn ci ay jikkoom moom soxna jaara kon ci tënk loolu mooy ñetti partie yi nga xam ne benn bu nekk dana am lenn ci ay njariñ yoo xam ne sëriñ Murtada dana ci ñëw leeral ko ngir ñu jàng ci lañ ci mën a jàngee ngir ñu buñ fi bàyyi ko insha allah ñu mën koo royee ci soxna si kon ñu jox soxna sëñ bi insha allah mën na yoo bu defee tàmbali ci partie bu njëkk bi te mooy xamle soxna jaara ak aw askanam insha allah bismillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshada bismil ilaahi alladi alqur'aanu qad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nekk nuyoo boo xam ne mooy nuyoo bi nga xam ne moom lañu yàlla ci borom tànnal jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te waa aljanna di ko nuyoo ñoo ngi koy nuyoo ñépp di leen ndokkeel bu baax ci guddi gu mag gu tedd gi ak ci bërëb bu tedd bii ñu daje mu bokk ci bis yi nga xamante ni walla guddi yi nga xamante ni manees naa wax ne lu baax rekk lañ cey dagaanta moom lañ cey def te bis bi ñu koy def it muy yawmul xamiis mooy bis bi nga xame ne ñaari malaaka yi ànd ak nit bis yi ñi yu jébbal suñ boroom nit ki lim def ci semaine bi bis bii dafa bokk ci bis yooyu muy yawmul isnayni ak yawmul xamiis kon am nañ yaakaar ne bis bii kat lu war a egg ci péeyu yàlla yu kaweel di jiital ci nuyoo bi alxalifatu al aam li tariqati al muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko niki noonu it ñuy nuyoo jëwrinu daara yi Xudaamul Xadiim ñu Sëriñ Saalix Mbakke di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla defal ko lu kawe njortam te mu ànd kook mbooloo mi nekk ci ginnaawam gépp mbooloo moom buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Ahad Taal mii ñu feggool day mën a yóbbaale ñëpp kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci
waa daayira Xudaamul Xadiim yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci yaatal gi ak boole gi ngeen ñu boole ci seen bopp ngir njëkkanteeg waxtu wi ni ko sëriñ Abdou Lahad waxee waxtaan wi xam naa moom lottu nañ lool ci jàllale ko comme ni ñu ko bëggee waaye ngir ñàkk a mën a gànt dañ ciy feeñal suñu yéene rek ñu ngi ko tënkoon ci ñetti parti muy xamle kan mooy soxna jaara maam jaara moom wala soxna jaaratullaahi ñëpp xam nañ ko ci tur waaye dina baax nit ki xam moom mooy kan xam moom mooy kan nag day aajowoo ñu xam askan wi waaye aajowoo ñu xam moom jëmmam ak it am njàngam bi ci topp mooy te bu ñuy lim jikko yi da ciy duggaale muy ñu xamle jaayante gi mu jaayante woon ak Serigne Mamour Anta Sali ak ñu jàngale it ci partie bu mujj bi xamle lenn ci ay jikkoom yoo xam jikko woon na ko moom soxna si te mu nekk jikko yoo xamante ni lépp jikko yu baax la te yàlla suñu boroom moo njëkk a soññ nit ñi ci ñu am jikko yu baax ni ki noonu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu roy waay Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom foofu ñun ñëpp foofu lañu war a jaar jikko yooyu dinañ ci jukki lenn xamle ko ci biir jikko yooyu nag danañ ci am luñ ci résumé mooy nit ki fexe ba yóonoon it mu jéem cee roy soxna si bu ñu ñëwee ci moom mooy kan bu ñu ñëwee ci soxna jaaratullaahi Buso ñu gën koo xam ci aw turam dëgg di soxna Mariama Buso ñu tuddee ko Mariama wayjuru Sayyiduna Isa alayhi salaatu wassalaam am ñu ne ñoo ngi ko tuddee soxna Mariama Mbay am ñu ne loolu lañu ko tuddee waaye li gën a siiw waajuru Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam lañu ko tuddee soxna Mariama xanaa ñi ëpp ci nit ñi xam nañ moom mooy kan bëri na lañu ko tudd ci alxuraan ndax wenn saar moo ñëw ci alxuraan boo xam ne yàlla da koo jagleel jigéen spécial te moom suuratu Mariam waajuram mu góor ñu gën ñuy sëriñ Ahmad Buso ñu gën koo xam ci sëriñ ma Buso Xawa Mbaay waajuram mu góor ak càllaloom gudd na gudd goo xam ne temps bi du mayee ñu jaar ci buñ delloo ci bayiti sëriñ Musaa Ka dañ ko gis ni mu tàmbalee ci sëriñ Ahmad Buso ba ni mu eggee ci Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam kon askanam wu góor ci wàllu baay dafa tàmbalee ci sëriñ Ahmad Buso ba ni mu eggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram bu jigéen moo ñu ci gën a amal importance ndax moom kat mañ na ko ba jigéen la ñu waxtaan waajuram bu jigéen mooy soxna Aïchatu Waalo Mbakke mooy soxna Asta Waalo Mbakke ñu taxaw foofu tuuti rek xamle kan mooy soxna Asta Waalo soxna Asta Waalo moom jaamukatu yàlla la woon bu mag a mag nekkoon ku ragal yàlla lool nekkoon boroom xam-xam lool géeju woon tamit ci fànni xam-xam yu bare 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 wax nañ ne moom soxna Asta Waalo moomu foo ko fekk ay jàllabi la sol maanaam yëru yiw rek foo ko fekk moom ngay fekk mu sol ko te it wax nañ ne ku teeloon a mokkal alxuraan la waaye it ku daan taxawal guddi gi la wax nañ ne moom naafila guddi def na ko lu mat 108 ans téeméeri at ak juróom ñett naafila na ko na guddi ndax moom nii wax nañ ne dund na lu ëpp 130 ans moom soxna Asta Waalo moomu kon lam dund yàlla ñu yàlla boole ci jooju waaye ngi njëkkante waxtu yi
kon moom soxna Asta Walo moom mooy waajuram bu jigéen doomi sëñ Dumbe Daawur Ñang bokkoon ci waa Jolof fa la juddoo ci Jolof la war a juddoo ci Fuuta soxna Asta Walo moomu waajuram wu góor mooy soxna sëriñ Ahmad Soxna Buso moom Mamor Anta Sali dañoo bokk Ahmad Soxna Buso ak Mamor Anta Sali ñoo bokk suñu maam maaram kon ci tënk loolu may xamle ci askanam moo taxoon sëñ Masamba Mariama Jóob waxoon ne benn bay ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana mu ne moom kat cosaanam am réewam aw askanam léppam lu baax la ñoom ñëpp càllal gi ni mu ko waxee lépp ci lu baax rek lañ leen xamee kon bayit woowu buñ ci doyee rek dañu mën a xam moom askan wi newoon mu ngi juddoo mu ngi feeñee jamono ci Mbusoobe dëkk bu ñu woowee Mbusoobe ab benn quartier bu nekkoon ci biir Jolof ci fu ñu woowee Fuuta Tool ci atum junni ak ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci hijriya muy 1249 am ñu ne 1250 muy tolloog ci atum miladiya muy junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñett muy 1833 am na ñu ne Fuuta Toor googu lu juddoo am ñu ne Mbàkke Bawol ñaari wax am na ci li ñu mën a gën a lëngal mooy Fuuta Toora ci Jolof ci Mbusoobe moom nag ci ëttu way juram wu jigéen la yoroo fa la màggee fa la defee lépp moom nag ku teel a jàng alquraanul karim la teel koo mokkal lool waaye teel ko bind lool te it wax nañ ne bi muy am fukki at am na ñu ne ci la bind kaamil bi muy am fukki at ci la bind kaamil waaye it yemul ci mokkal alxuraan bind ko waaye li ñu tuddee tafsir muy alxuraan fiir na ko ba mu jeex te tafsir buñ koy wax bu njëkk nit day jàng ba dem ba am xam-xam ba nopp wëlbatiku dem jàngiwaat te ma wax nañ bi mu am fukki at bii bind kaamil bi mu noppee ci la ci teg loolu moom waaye lii ko noonu it ku géeju woon la ci xam-xam yëmul ci alxuraan kase fu noonu xam-xam yépp da cee géeju woon lool rawatina fiq li lay jàngal ca diine waaye it li lay jàngal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi al ahadis ak lépp loo xamante ni lu lay mën a jariñ la moom soxna ci da koo jàngoon wax nañ ne waajuram bu jigéen waajuram bu góor muy Sëñ Ahmad Buso moo ko dalal moo ko jàngal wax nañ ne xam-xam li ci ëpp ci moom Tafsir Mbàkke Ndumbe moom moo ko jàngal Tafsir Mbàkke Ndumbe moom nijaay la woon ci soxna Jaara kon ci tënk am njàngam loolu la kon bu ñu xamee moom mooy kan ci jëm ci askan loolu mooy am njàngam moo taxoon waykat ba waxoon amma abuha aquha qaaluha fahumu xayrul mashayiqi axlaaqan wa adyaana wax ne ay baayam kat ak ay mbokkam ak ay nijaayam ñépp ay niti diine lañ woon te it bokkoon ci sëriñ si nga xam ne dañoo amoon jikko yu baax abuha mu ngi ci jublu waajur yu ko jàngal aquha mu ngi ci jublu sëriñ bu soobe mii rakkam nijaayam mu jublu ci sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe kon
ginnaaw ba mu jàngee fànni xam-xam yu bari lu mel ne tawxiid fiqh tasawuf ak yeneen xam-xam yu baree bari ni ki noonu it ci mën nañoo lim ci yenn ci téere yu mag yooyu muy muxtasaru Cheikh Khalil bi nga xamante ni bëriwaale nit ki bu daan jàng fi amul ñeent fukki at du ko jàng moom bi mu nekk gore la ko jàngoon bi mu nekk tu tànk te it bi mu jàngee ba noppi ba géeju lool dafa wëlbati ku nekk ca daara ja di xamle ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama ki gën ci nit ñi mooy ki jàngal Alxuraan di ko xamlewaat te ëllëg yawmul qiyaam ñi nga xamante ni yàlla da leen jox xam-xam da leen laaj ana xam-xam boobu fa la ko paase xam-xam yàlla bu la ko joxee da ko jox pour nga mën koo eggalewaat ci nit ñi kon moom loolu jëfoon na kon loolu mooy première partie bi ngir njëkkanteeg waxtu wi ginnaaw ba mu jàngee ba xam li mu war a xam nekk ci te képp koo xamante dafa doon jigéen am na foo xam ne bu fa tollee day aajowoo mu dégg alxayr moo tax benn waxkat waxoon na ni aqalluhunna muhuuran aktharuhunna baraka wax ne jigéen ji la gën a néewle can moo la ëpp barke jigéen ji la gën a néewle can te can nekk loo xam ne ci lislaam mënta ñàkk ci ab sëy moo la gën a néewle barke looloo taxoon soxna jaara bi mu demee ba toll ci dugg néegu sëy xam ngeen ne Sëñ Maamoor yor ko woon moom dong soxna Anta Njaay lañ njëkk yor soxna Anta Njaay mooy waajur Maam Seex Anta mook soxna jaara dañoo xaritoo woon lool moom dafa yàgg jëflanteeg soxna jaara moo dem ci Sëñ Maamoor Anta Sali ne ko ki ma gis kat jaamukatu yàlla la ku ragal yàlla la te ku baax la su ma sañoon nga jël ko ak mbokk yi est-ce que yéen jigéen ñi dana am koo xamante ni dana nekk ak borom këram gis jigéen fii ju mel ni mu war a mel mu wax ko borom këram a déedéet wala kon bariwut lu mënta am amut lu mënta nekk amut wala kon bariwut bi mu demee wax ko Sëñ Maamoor Anta Sali lu mu ko wax ma ne ko man de jama ji moom maa ngi nii jama ji moom damaa sant ndaw wala damaa sant Mbàkke maa ngi nii moom sero mu ne ko déet kiiwal rek tanteel rek fexe ba puuse ko ci mu gi bi Sëñ Maamoor yónnee bañ toog ba waxtaan bañ laaj ndax njëkk ñu koy laaj dañ koo xamal ne ko sa boroom kër bi kat jaamukatu yàlla la comme yow ku ragal yàlla la ku sàmm la te ku am xam-xam la te it qaadi la ndax qaadi yi duñ ko jox koo xamante nii ragalul yàlla te déggul diine soxna jaara ci baaxam nekkul koo xamante dañ koy wax mu gàntu déedéet wax nañ ne mësta gàntu lu ko ay kilifaam wax te kilifaam waxoon nañ amma abuha aquha qaaluha fahum kon biñ ko waxee loolu njëkk mu leen tontu dane nañ ma abalub kaamil biñ ko joxee kaamil bi mu jekki-jekki rek ubbi bi mu ubbee yam ci yàlla si ma fu wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin ndax yàlla dane muhammad yonente bi sallallahu alayhi wasallam du bàyyi kenn waaye yonente bi yàlla la te moom mooy ki mucc wérde soxna jaara bi mu gisee loolu dane nangu na waaye daan ne aaya bii kat moo ma tere mu jur ab yonente daan ne burutoon aaya bi dinaa jur ab yonente ci kër Sëñ Maamoor Anta Sali
burutoon aaya bi dinaa jur ab yónnante ci kër Sëñ Mamoor waaye daan ne amaana yàlla dana ma jox waxu doom de amaana yàlla dina ma jox ay sët yu baax bañ leeni naataag leen ab yónnante loolu la soxna Jaara waxoon kon moom gëm-gëm bi mu njëkk am biñ ko waxee njëkk muy d'accord ba xam day dem wala du dem ndax bañ koy wax ñëpp xam nañu du gàntu waaye moom lim gëm-gëm bi ma am foofu mooy na fexe ba am fa ku baax foofu la yàgg a nekk kon loolu moo tax ci jaayante boobu mu jaayante woon ak sëriñ Mamoor Anta Sali te sëriñ Mamoor Anta Sali mbokk la ci soxna Jaara ndax doomu bay taxam la soxna Asta Waalo Ahmad soxna Buso mooy waajuram Ahmad soxna Buso ak sëriñ Maam Balla Aysa mi jur soxna sëriñ Mamoor Anta Sali ñoo bokk waajuru góor muy sëriñ Maam Maara kon mënu koo bañal dara waaye gis ngeen kon mbokk yi foofu li ñu fa jàngee moom jaayante gi njëkk muy dugg la am mu dugg loolu jaayante gi gën a fés njëkk muy dugg la jaayante ak la muy jaayante ak Sëñ Mamoor kon loolu lu mat a bàyyi xel la te it nit ku nekk muy jigéen ju ne buy dugg ci néegu sëy lim mën a jàngee ci soxna si li mu def mooy bu mu ñëw dugg fa ngir lan kii kat fii la dëkk fii lay xëyee day guddee wàcc day teel a xëy déedéet na ci dugg ngir yàlla waaye am ci la suñu maam yu baax yi amoon moom loolu la gëmoon waaye gëmutoon ci ndax boo seetloo suñu Maam Mor ci ginnaaw wax nañ ne biñ koy wax moom da doon tiit wàllum financement te lu amu ci kon loolu lu mat a bàyyi xel la muy jaayante gi mu jaayante woon ak sëriñ bi suñ Maam Mor bu ñëwee ci lenn ci ay jukkoom ngir njëkkante ak waxtu wi dafa mel ne mu ngi sori lool soxna Jaara ku toroxlu la woon te it ku amoon lu mu doon jomb la ndax toroxlu yëmut ci ndax moom dafa jàppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royuwaay ginnaaw ba mu sukk nekkee ci ginnaaw Sëñ Maam Mor ndax yàlla bi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko rafet mi nga wax wa innaka la ala xulqin azim loolu lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom foofu la nekkoon ndax yàlla moo ne wa man yaqnun min kunna lillahi wa rasulihi wa taamal salihan nutiha ajraha maratayn wa a'tadna laha rizqan karima ci aaya boobu ci la soxna Jaara sukkandiku woon ba taxoon léppam mu tegoon ko ci dëgg nekkoon ku ragal yàlla lool ku farlu woon lool ci jëflante gi mu war a jëflante ak suñu boroom waaye nekkoon it ku farlu woon lool ci digganteem ak suñu boroom ci sàmmonte ak digg yi muy jaamu yàlla yépp te it ci toroxlu googu mu nekkoon ci la yeree woon ak ay doomam yépp wax nañ ne dafa nekkoon koo xam dafa teeloon a roy ci waajur bu jigéen ndax wax nañ ne weeru jigéen téeméeri at ak juróom-ñett taxaw na ko guddi di naafila moom nag foofu la tegoon tànkam mës sa nelaw guddi fu mu toll da daan julli rek benn bis ñu ne ko ayow xanaa doon noppalu mu ne leen ndax aka xamoon aka déggoon koo waxoon fii ayow xanaa doon noppalu li mu lay njëkk a wax mooy yow de bëggaloo ma jàmm bu ko defee débat ba tàmbali yow kat li nga yéene sa bopp yéene moomu bu ko defee xuloo ba tàmbali déedéet waaye li ñu la wax mooy automatiquement dafa dellu ci alxuraan dane dafa am ñaari aaya yoo xam ne ñoo ma tere may nelaw guddi mu ne leen yàlla dane wa min al layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa ay soxna Jaara dane man ñaari aaya yi ñoo tax ba mënuma nelaw guddi
kon foofu lan lay fay jàngee mbokk yi muy lan am dégg-dégg waaye ak toroxlu ndax bu fekkoon fii koo ñëw fii ne ko yow yaa ngi julli xamoo ba xam sujud gi nangu nañ ko nit ñëpp ñoo ngi fee di nelaw ñii ñoo ngi ca télé ba nii bu jekk-jekkee toog rek xel ma bu gàttee day jekk di daan kii de wax na dëgg julli lu wees jaam yàlla maa ngi julli li may def doy na jëm ci loolu déedéet moom waaye moom nekkutoon foofu moom dafa jëloonu tànk waajur wu jigéen bi toppoon ci loolu moo tax kon loolu dañuy gis ne loolu it lu am solo la muy jikko boobu te jikko boobu it ci la yaree woon ay doomam muy sëñ Habibullahi Mbakke Cheikhul Xadim ba ci sëñ Mamor Jaara ba ci soxna Faatama Mbakke moo taxoon doomam bi ñëpp dañ naan saxoo ci taxawal guddi yi di julli boo jëlee sëñ Mamor Jaara bu doy exemple nga jël sunu sëriñ Cheikhul Xadim mu doy exemple ndax wax nañ ne sëriñ Touba laata muy dal jàng la daan taxaw day def jàngagul sax waaye day def guddi bu jotee day ñëw rek lal ak si jaaraam day taxaw booba set ndax amul lu mu tari xamul lu mu mën a tari ndax jàngagul waaye day ñëw taxaw booba set jot ngir lan gis na ne waajuram wu jigéen moo daan def loolu moom mën naa def loolu ndax loolu yàlla suñu boroom moo wax yonent bi yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila suñ Tuubaa foofu la nekkoon ak gis na ne waajur wi kat mu ngi def lii te xam na ne lii lu baax la waaye mu amul lu mën a tari waaye day ñëw taxaw noonu boobu set jot bu ko defee mu dem eggal lim new kon loolu bokk na ci yenn ci jikko yu baax yi nga xamante ni soxna si jikko woon na ko waaye it ku jikkoo woon la ci sàmm li ñu tuddee fexe ba al ghaib lépp loo xam ne mbir moom xamoo ci lu leer mën nañ ko woowee fexe ba doo jëw téye sa làmmiñ fexe ba moom sa bopp ku jikkoo woowoon loolu ndax loolu yàlla moo ne fa saalihaatu qaanitaatun xaafidaatun lil ghaybi ma xafida allah ndax loolu bañ na ko ba mu ngi ñëw ci suuratu nisaa ndax suuratu rijaal amul ci alxuraan déedéet suuratu rijaal amul de suuratu nisaa moo am te yàlla foofu jigéen ñi la doon waxal jigéen ñu baax ñi mooy ñi nga xamante ni dañuy wattu dañuy sàmm ñuñ mu ñëw jigéen ñu baax loolu yàlla wax ci loolu moo taxoon soxna jaara dafa nekkoon koo xamante ni dafa sàmmoon lool wax nañ ne dara mës koo gaar wala benn gone mës a ñëw ci moom di jooy wala muy jooy ngir xiif wala muy fo ba dara gàllankoor ko te moom delluwut ci du jekki-jekki rek faj ko de waaye day dellu ci loola cosaan la ngir ba xam loolu ndax loolu mooy lu baax nit ki doo jekki-jekki dégg teel rek nga damul déedéet da ngay xool ba xam fam bàyyi ko ngir nga mën koo saafara moom ci loolu la nekkoon wax nañ ne sëriñ Moustapha Abdourahman Lo wax na ni jëlee ci si Xamsa Jaxate mu ne wax nañ sëñ bi dafa am bayt yu wax ne bi wax naan nafaali gayriyallahu fi nakaaru kulla adan li jarrahu makaaru daan ne ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila aljihaadi birrimaax bil armaaxi nafsi walakin zabba an ilmaaxi mooy suñ tubaa bi mi metti lu mooy wala muy fàttaliku naan guddi yam ko tegoon ci Dakar wax nañ ne loolu ndax sëñ bi mu jógee Ndar war a dem Dakar bi muy fàttaliku yooyu wax nañ boobu sëñ bi mu fekk mu ngi wooroon bi mu demee bay waajal dog wax nañu si la ko benn jëmm dikkal ci fu lëndëm foo xam ne fu xatoon lool foo xam ne daanaka lépp la fa nekkoon ay ngandaay ndax xam ngeen ne néeg bañ dugaloon sëñ bi lépp ay ngandaay la nga xam ne amul fu mën di wëlbatiku rek day am lu koy jam néeg bañ ko dugaloon moo tax mu ne ida dakartu dalika al mabit bi maana
bayt wala alxujura ba nga xam ne fa la ne woon bi mu ko dikkalee moom sëñ bi dane soxla ki ko dikkal waxagul kan la de bi mu ñëwee fekk sëñ bi def lépp ba mu ñëwee dafa ñëw julli ñaar ràkk ñaar ràkk yi da ko ba mu ñëwee ñaar ràkk yi la nuyoo sëñ bi dafa ñëw daal di jàng ci benn ràkk bi suratul baqara jàng ci benn ràkk bi surat ali imran sëñ bi ne ba léegi xamu mooy kan de après ba mu noppee di def ay eskaram julli ci yonent bi ya caaju wax nañ ne bi mu kiiwee bi mu demee ba noppi si la xamee ne mooy ci nettali bi ci giñ ko jëlee muy sëñ Moussa Abdourahman wax ko jëlee ko ci Samsor Jaxate wax nañ ne bi mu defee lu lépp ba xam pare si la sëñ bi doo ko xam ne kii ko soxna Jaara fekk boobu mu ngi ci néeg bi si la ko wax ne ko coono yi yëpp bee boo nga jëm koo tegoo ndax daan ne ko amaana yii di ñëw sax mooy gën a metti kon daan ne ko li nga nekk nii dafa oyof lii waaj ñëw moo gën a metti loolu la wax sëñ li nga nekk nii kat lu neex la amaana lii waaj ñëw mooy gën a metti daan ne ko yow sa doom fàttalikul bis ba ngay judd fàttalikul bis ba ngay feeñ jamono yaa ma waxoon ne suñ tuwaalee waxal ne ko yaa ma waxoon ne di nga nekk ab jaamukatu yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nekk koo xam da nga koy liggéeyal yaa ma ko waxoon suñ tuwaalee waxal moo ngi ci néeg ba te it ne ko loolu kóllëre la goo xamante ni da nga koo diggee woon te faaw da nga ko war matale kon matale goo du la war ndax yàlla ma ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula waaye foofu li ñu fa intéressé mooy nañ xool soxna Jaara bi mu ko fekkee dana ko fàttalikul bis ba ngay feeñ jamono yaa ma waxoon bis ba ngay feeñ jamono te ana sëñ bi foofu nan la mën a waxee ana sëñ mi te yàlla moo ne antaqa kulla shay da yàlla wax bu ñu delloo ci Alxuraan yàlla lépp lay wax loo ndax gis nañ ne Seydina Isa alayhi salaam bi mu nekk ab liir wax na kon foofu liñ fa mën a jàngee mën ko fay yéemu mooy sëñ bi wax gi mu wax te mën a gudd a wax nga xam ne kon sëñ bi li mu doon def lépp li mu nekk lépp ci wane waxewoon ne day doon abdullahi wa xadimu rasulihi loolu bi mu feeñ jamono ci la dogonte woon ak soxna Jaara way juróom bu jigéen ne ko incha allah loolu laa fas yéene doon te doon na ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la gis ne foofu xoolal soxna si foofu bu ñëwoon mën na nekk di jooy wala muy ñëw triste comme moom te kon ba waaye du faj dara waaye foofu ab jàngat bu rëy rëy lañ fi war a jàngee muy lan sàmm gim sàmm ndax xam ne sëñ bi kat loolu moom moo ko digge woon loolu taxoon sëriñ bi wax ne daan ne mësuma gis kenn ci sama dund koo xamante ni damay nëbbal sama secret ni may feeñee jamono ba ni may màggee ne mësu ko gis loolu ku mel kurul soxna Jaara mësu ko gis daan ne mësuma am benn ayib wala lenn loo xamante ni mbir mu nëbb la boo xam ne moom da koy feeñal déedéet ndax soxna Jaara nëbb na loolu ba ni mu wéyoo boroomam te kenn mësu yëg ne sëñ bi kat bi mu nekk gone wax na ndax wax nañ ni ñoo ngi koy nettali ci xissa yi ñu ne soxna Jaara bis mas na di root di cib teen nee nañ bi mu root fekk boobu mu ngi teg ci ginnaawam sëñ bi mu rootee ba mu yàgg ci la kocc bi tàbbi mu ne ko sëñ bi te boobu fekk moom mu ngi nekk ndaw ci zahir ne ko
mën naa la ko génneel de waaye dama ci kaw doo ko wax kenn. nga xam ne sëñ bi boobu fekk mu ngi nekk ndaw ci zahir moom moo dugg génne ko. léegi kon foofu ana lan lañ fay jàngee suñ mbokki góor yi ak jigéen ñëpp muy lan matale kóllëre gu mu matale woon moom soxna Jaara nekk na fi ba jógee fi kenn mës koo yëg. ana nan la ko sëñ bi yëgoon ne waxaat na ko sax mooy lan bi mu demee bay jàmbat ba nar a jàmbat loolu doy na exemple ci sëdi fi nekk ba ci benn ci sëriñ Saalix bi fi teew rek ci sëdi la bokk. sën moom ba fi ñëpp ñu ñii sax ci sëdi lañ bokk ñëpp ku fi toog boo xoolee bokk nga foofu wala boo fa bokk it bokk nga ci sëñ bi ndax sëñ bi ku bokk ci moom mooy li ñu woowee murit mooy lan kuy jëfe ndigal di bàyyi tere ndax sëñ moom dafa tënkoon léppam ci alxuraan ak sunna te yàlla moo waxoon wa ma ataakum rasul faqudu wa waxaat ne man yuti rasula faqad ataa allah. kon loolu moo taxoon yàlla fay na ko li ñu tuddee naan fay na ko ba wis ko. kon mbokk yi foofu lan lañ fa mën a jàngee ci moom muy mbokki góor ak mbokki jigéen muy lan dund gu gàtt teewul nit ki am lu baax nit ki muy góor muy jigéen fu mu ko mën a amee yomb na rawatina nag ki ñu waxtaane te ñu war a joxe te ñu war koo def référence rawatina suñ mbokk jigéen ñi muy lan roy ko ci yenn ci jikko yi ñu wax bi ci gën a am solo muy jaayante gi jaayante woon ba moo ko may lii lépp moo ko may it bu bisam bañ koy fàttali koo delsee ñëpp dem fa te it loolu kenn ku ne ci ñun bëgg na ko bëgg na boo de woon ba fiy jóge nit ñëpp fu waaye xam di fa jóge ngir ñëw di taat ci sa barke ngir ñëw it mën a am ca la nga am waaye loolu bu ñu ko bëggee nu ñu def muy jaar fi mu jaar rawatina suñ mbokk soxna yi. kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kaddu yi xam naa waxtaan wi amoon nañ yéene lu bare lu ëpp loolu waaye waxtu wi ak it ñàkk a waaj te it xam nga dañoo xawut a mën a wax moo tax ak it daanaka ñàkk am xam-xam bu doy moo waral rëq-rëq yeeg jafe-jafe yëpp am ci waaye amoon nañ yéene mu gën a rafet amoon yéene mu gën a jaar yoon. ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di sant bu baax a baax sëriñ Abdul Ahad Tall mi nga xamante ni moo ñu yaatal ci yëf yi daara Xudaamul Xadim moom Xudaamul Xadim la ñu wax muy liggéeyal aji liggéey ji te ki liggéey mooy sëriñ Touba kan lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan lay liggéeyal yàlla suñu borom te suñ Touba ku jaar ci moom ci yàlla direct ngay egg ku jaar ci moom ci yàlla direct ngay yegg kon tur wi li mu wund yàlla ñu sëñ bi boole ci loolu di jéggalu bu baax a baax tamit ci kàddu yi ci sunu kilifa sëriñ Saalix ci kàddu yu xaw a ñaga si ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax di la ñaanal it yàlla yàggal la fi lool ci kanam mbooloo mi xamuñ la de waaye xam nañ say jëf tey bis bii nekkul bis yemul ci benn bis bii ñu gis la fi gis nañ la ci yeneen gis nañ ñi sonn nga ci lool waaye Sëriñ Tuubaa moom ku ko nekkal mu nekkal la Sëriñ Tuubaa moom ku ko nekkal mu nekkal la buñ delloo ci bind bi dañ see gis lu bari bari kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma sha Allah Cheikh Mouhamadul Mourtada Bousso ibnu sëriñ Yaxya Bousso wax ji am na solo lool yaakaar naa liñ ci doon sàkk mooy fàttalikuwaat ku tedd kooku muy soxna jaara waaye jàng ci moom lu bare bare kon buñ ñëwee rek ci résumé bu gàtt rek ngir liñ mën a bàyyi xel ci waxtaan wi ci aw askanam moom soxna jaara
day gis ne ci askan wu tedd la bokk ndax moom shérif la maanaam shérif mooy ku sutoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nag baaxoo na nit ku baax di ko boole ci càllar gu baax boo xoolee ci yonent yeeg nit ñu baax ñi da ko ci gis waaye nag am na lu mat a bàyyi xel loo xam ne sëñ Bay Jaxate dama dégg ci ay waayam mu koy wax ma saraa ko mu leer ngir ñu mën koo comprendre mooy nee na bul jàpp ne ndey ju baax ak baay ju baax mooy tax nit a baax bu ko jàpp mukk waaye tamit ndey ju bon ngeen baal ma ci kàddu gi ak baay ju bon teewu nit baax kon fu waay mën a bokk rek bu amee pas-pasu doon ku baax mën naa baax te Sëñ Tuubaa yaakaar naa ñëwoon na ci ci Nahju mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne day bokk foo xam ne mën naa am bu ñu leen tuddee rek ñu dar suñ gimiñ ngir ak yéeme ci saaxiir wala ci defu ñaawteef waaye ñu am doom joo xam ne day ami teggin lool ba nga xam ne day nëbb loola kon nañ ci bàyyi xel baax baax waaye bokk ci li ñu war na jàngee tamit ci beneen partie bi ci tënk rek mooy pas-pas bi nga xam ne soxna si amoon na ko Soxna Jaaratullah dafa rëy pas-pas ndax boo xoolee pas-pas lépp lu mu am moo ko may kon lillahi wa rasuli ñun góor yàlla yi ak soxna yi nañu yeesalaat suñu pas-pas suñu digganteeg sëriñ bi yeesalaat suñu pas-pas suñu digganteeg sëriñ bi yeesalaat suñu pas-pas suñu digganteeg sëriñ bi Sëriñ Tuubaa doo ko jox lenn téye lenn da nga koy jox lépp toog di ko seetaan lu mu dogal ci yow mu doy la kon nañ yeesalaat suñu digganteeg pas-pas rawat na suñu pas-pas suñu digganteeg sëriñ bi rawat na ci liggéey bi ñu koy liggéeyal waaye nag soxna yi tamit yeesalaat seen pas-pas seen digganteeg seen borom waaye yeesalaat seen pas-pas ci lu neex yàlla seen digganteeg seen borom kër yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni aljanna mi ngi ci suufu ndëggu wajur wu borom kër yi ci buñ leen toppee ci lu neex yàlla kon loolu tamit luñ mën a jàng la foofu waaye tamit bokk na ci liñ mën a jàng foofu mooy ci dem ak këru Soxna Jaara mooy wattandiku gi mu wattandiku poñetam àdduna ndax boo xoolee jamono ji am na lu xew mooy boo dee jël soxna joxe ay iPhone joxe ay millions ñu vidéo ko def ko ay le motif wala xeet yi demee noonu di ko estaté bu defee sama classe gi nga xam ne seen poste dëgërut dañuy ragal sama classe gi daanaka loo tax daanaka ñëwew ñu soxna yi seen poste daa feesut te jigéen ñi dañuy estaté loolu nañ koy wattandiku bu baax ngir yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab sëy lu can nga gën a ndaw muy gën a am barke te ab sëy la ci ëpp solo mooy barke kon ngir yàlla loolu tamit am solo lu mat a bàyyi xel waaye bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci soxna si mooy topp gi mu toppoon ndigalul borom këram yaakaar naa soxna su seq ay jégoom di dem te lu ndigal borom këram yaakaar naa nee nañ bu faatoo ca yor ba sawara la jëm kon nañ ci bàyyi xel sa borom kër doonte boutique ba nga dem war ngaa am ndigalam ak lu mën di doon ci lu neex yàlla kon loolu lu mat a bàyyi xel la ba tey bu ñëwee ci ay jikkoom moom Soxna Jaara bokk na ci li ñu war a roy mooy lewet jigéen dafa war a lewet rawat na bu fekkee da ngaa bàyyi sa ndey ak sa baay ak say mbokk dem fekki nit waaye bu fekkee da ngaa nekk ci kër di fa sëy rawat na nga nekk ci kër gu mag nga nekk fa ak say morom ku la wokk nga xosi ko wala nga gàjj ko wala nga leen seete ko loolu baaxut jigéen day lewet Sëñ Tuubaa naan mën ngaa romb ay nit ñu lay wax ju ñaaw sax nga naan ñi waxut ak man est-ce que juumuñu kon nañ ci bàyyi xel loolu baax rey ko ci soxna si ndax solos waxtaanu si du diglu rek waaye jàng ci moom ay jikko yoo xam ne bu ñu fi jigee dañ ko yóbbaale kon nañ ciy bàyyi xel waaye bokk na ci liñ mën a royee ci soxna si mooy kersa muy lu am solo ndax Sëñ Tuubaa wax na ci Nahju mooy mbokkum diine nit ku baax day am kersa nag ni ko si Murtala leeralee leer na ñu bàyyi ci xel baax baax waaye lu ci ëpp solo tamit luñ mën a royee ci soxna si mooy ragal yàlla taqwallah soxna si ndax mel na ne wax nañ ne tur wi jaaratullaahi aji dëkkaale ji ak yàlla la ko may ndax tur wi dëgg mooy Maryamu Buso waaye ragal gu mu ragaloon yàlla doon bàyyi xel suñu borom di ko jaamu di sellal jaamu gi moo indi jaaratullaahi gi ndax bu fi doonee koo ni soxna jaara lu mu lay wax rek soxna jaaratullaahi tudd taxum ñu ne dëgg tur wi mooy Maryamu Buso kon ragal yàlla
amul góor amul jigéen ñu bàyyi ci xel bu baax ñu roy ko ci bu baax waaye tamit ñu wattandiku bu baax tamit xulloo ak fayantoo ndax loolu tamit bokk na ci jikko yoo xam ne lu ñu mën a roy la ci soxna si ci wattu bi ko doon wattandiku waaye nag li ci ëpp solo mooy fay gi nga xam ne ku baax ki fay na ko ci liggéey ndax dama mos a ànd ak soxna Moxsinat dama koy nettali bari na monsieur Blahat sama yoon bi ma njëkk a dem Porokhane macha allah moom laa ko àndal maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér mu dooroon suñu yaay fële ci kër Sëñ Blahat moom suñu champs bu daa ñu toppatoo mu ne ku baax ki dane woon suñ Maam Moor moo ko liggéeyloo moom moo ko war a fay suñ maam moom moo war a fay sëñ bi waaye Sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara da koo liggéeyal waaye moom moo ko war a fay kon fay soxna sëñ bi ci soxna Jaara ku dem ci bërëb ba rek jur nga koy laaj boo nee cëpp ci bërëb ba da nga xam ne kii de ku baax ki fay na ko Sëñ Tuubaa nag daa am ak pay waqati hawaaij alladina daamu fi xidmati wa lahum maram kon nañ sax ci di ko liggéeyal ñun taalibe bi waaye nag li ci ëpp solo mooy fi ñu wàcce suñu kàddu mooy ñu roy soxna si nañ ko roy da ngay gis àdduna bi yàqu gi àgg na foo xam ne jigéen ñi au lieu que ñu roy suñ nit ñu baax ñi wala ñu roy seeni wajur dañu am benn influenceuse bu nekk ci TikTok wala ci Instagram wala ci Facebook def ko seen idole ni muy soloo nañuy soloo ni muy waxee nañuy waxee ni muy def nañuy defee te fekkee na mën naa am sax kooku ngay roy bokku leen diine ñu ngi ci geneen diine kon nañ jël suñu mag ñu baax ñii boo jëlee ci way góor yàlla yi boo génnee gis ko mën a roy damaa jëlle sax nga jël ku baax ki waaye mag ñi àndoon ak moom koo ci jël mën nga koo roy bu fekkee jigéen ñi boo ci jël leeri ku baax ki soxna Maymunatul Kubra Sëñ Mamadu Chaxeer soxna Moominatu koo ci jël soxna Aïcha Gaawaan koo ci jël mën nga koo roy damaa jëlle ndax ngay àgg ci ku tedd ko muy soxna Jaaratullaahi kon nañ ñi bàyyi xel suñu soxna yu baax yii du suñuy maam du suñu lépp di leen roy kon daal ci tënk daal yaakaar naa yooyu mooy li nga xam ne moom la sëñ Murtada doon waxtaane ñu koy sant bu baax nag ci turu sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Chouaïbou ndax moom mooy suñu sëriñ bi moom la ñuy xoole sëriñ bi mooy suñu jëwriñ mooy suñu sëriñ bu ñu diggalee moom la ñuy def incha allah bu ñu taree incha allah te nañ ñuy góorgóorlu sax ba duñ déggal li muy tari waaye mooy suñu lépp ñu ngi lay sant ci turam di rafetlu bu baax waxtaan wi leer gi fasaxa gi àndal waaye teggi ni waaye matale gi matale tey jéggalu bu baax sa waxtu yi jël ndax mën naa am waxtu yi daana am yooyu def nga bàyyi ko ñëw ànd ak ñun liggéey bi ñu la koy jéggalu bu baax di ñaan ci barkeb Serigne Touba tey maa ngi la koy wax tey ci sama vocal bi waaye maa ngi la koy ñaan laat fa ñuy dégg liggéeykatu Serigne Touba yi ci wax ak bind yàlla nañ la fay dégg incha allah te ñu bokk fekk lépp ñu ngi la koy ñaanal kon ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne mooy jotaay bi ñu bëggoon a indi waxtaan ci fàttaleen ci ngir buñ fi dee jóge kenn ku ne boo fi dee jóg am loo yóbbaale roye ko ci soxna si